dal leen ak jàmm mbokk yi internet yi ñuy siifur rek ci ay xibaar dañuy ñëw rek indi ab xibaar boo xamante ni nii dal na ñeel kii di Adji Sarr ak Baye Mbaye MC Niass di kii noonu rek fan yi déggoon ngeen audio yi ak Baye Mbaye MC Niass mi siis bi woolu woon di ko diglu ci mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko ginnaaw rek bi Baye Mbaye MC Niass demee wuy ji ki nga xamante ne nii moom mooy siis bi dal di koy tegal ay audio yuy firndeel ni mbir mi rek dara du ci dëgg, lépp ay complot la comme ni ko Ousmane Sonko di waxee rek. ginnaaw rek démb Adji Sarr nag ñaar ci ay fan jàpp ñetti fan ñuy doon wax ni Adji Sarr kenn tegee fu ko bët, démb rek lañu wax ni demoon na seeti ki nga xamante ne moom mooy siis bi mu digluwaat ko ci mbirum Adji Sarr. Ousmane Sonko digluwaat ko it ci diggante audio yi nga xam Baye Mbaye MC Niass génnee na ko. moom Adji Sarr nag nee na li nga xamante nii Baye Mbaye MC Niass bëggoon na ko ci moom rek mu bañ lool rek moom moo tax Baye Mbaye daal di génne audio yi muy da ko waxoon rek ni ko dama la bëgg a takk nga laaj état bi ay millions yu bari ñu génn réew mi. Adji Sarr gàntal ko loolee tax mu génn audio yi. moom Adji Sarr nag nee na dina porte plainte ki nga xamante ne nii moom mooy Baye Mbaye MC Niass ginnaaw rek liste bi mu ko yónnee wax ko ni ñi nga xamante ne ñoo ci nekk seq nañoo moom loolu wax ju takk suuf la lool, waaye des na ci ubbi ab enquête ba xam